sama proper friend ini kita sebut itu engko jin teroris wala dama dege amadu banan wi akena to ko dima akuy dum ko ma ka sale digel ko ma nan akena to mo def le mom mo dougal gogo ne ci ay goute ban japp len ci akena to di mom amadu ba bu passé wi jin akena to ne mom motax ñu dugg ci kasso kon sama proper friend man dina ko dugal ci kasso bi amadu ba fu nga nek nit yow ki non akena to diga bok yow mo no supporter akena to ne yalla bax yalla dañu atté ñu ñepp yalla dañu atté ñu ñëpp parce que kenn ku nekk li sa xol ak sa xel yalla xamna sama propre frère mo nekk ci kasso barki dem mu dem di séti jabaram dem di go séti yobbu ay doom ci kasso bi doomi dem gis sen papa dañ ko tak ba sen papa nekk ci grib bi doomi nekk ci bici doom bu ndaw bi di joy biñ koy japp dañ ko japp ak doomam mu nekk plage ñu fekk ko plage dimanche ak ay malam japp ko yobbu kasso ak doomam bu am 3 ans bo xamne Ousmane Sonko lako bëggo tuddé lata bu ngi ko def papa am lako tuddé sama papa am ko waxe Sonko ne ko comme am nga yow décision tuddé ko sa papa graw tuddé ko sa papa tuddé ko sama papa dom joggi lañ ko japp bolé yu bolé ci kata wo yaagi dafa kay jël dom je mo fa ñu dem and ak yaam ci séri papa ji di joy papa gi dafa joy parce que dom gi dafa tak ci xolam Macky Sall jël papa ay jambul takalé ko jël dom ji 3 ans tek ko ci biti dom ji mën ta comprendre mu nekk ci grille di yuxu pour papa ji fakk ko te mën papa ji mënu ko fakk ta comprendre ñi nekk ci prison bi ñepp joy police yi taxaw di joy Macky Sall def lool mu ne lool dina ko jël Macky xamul na ñun kenn ngeenté wul ay xalé ay gor fi lu ñu ta iba paye ça Amadou ba taxaw fa di accuser Amadou ba mom sama combat ak mom après la suma paré ci Macky Sall xalu mako fim toll dina xamna man kenn duma jam dina ni man lay accuser di wax nan wuyim sa akul de moi ba fa ñu japp ay nitu di leen ñi ay turis yow amadou ba ci paye ra ça suma ko waxe gem bak nga ñak di nga xamne man jogeewu mo mauritani jogeewu mo guiné parce que tout ça régalé kedd la man mam ay mamu kedd bokku wa keur major man kenn duma jam dina ni di nga xamne man je suis ni de mauritani ni de guiné je suis un peu sénégalais je suis un vieux pur cayérien da ngay jay wuyu ma la gëna bandi fouf yow amadou ba parce que dañu gisu ñu kanam tanu buma sonko la doon xol ba paré ba Macky Sall abal nga xam nak yow kan mo gëna dëkk ci réew kan mo gëna dëkk Sénégal kan mo xéx yam ëpp mbokk ci réew na ko xam parce que ma ngi lay muñu rek na nek sama ginaaw di cëpp cëpp bu mo joggé ci yow da nga xam na réew ma la fi fay mbokk sama ay frère nek ci kasso yi sama frère té ci parti bi Amadou ba nga dima fonto yow nan man Macky Sall lay liggéey yow Amadou ba tassa wuñu paré mak yow nga dama or la ya nga dëkk may la fofu ñi ay nit ñu nga fa mu ñu nga dama ay xalku laal yu paré nga fa da dëkk ci seen biir nek xalku laal may la il faut nga campagne fa Ousmane Sonko mu am doole mu ne nga dama ñëwé wu parce que xalku laal yépp Macky Sall lañ soko fu tuddé tay maté yow ak man paré tay ya taxaw fi di jaar affaire patriote parce que ya ñu télé taxaw di wax may la amul fuñu dul tuddu Sonko ozel dama ci bin xal klaari nga wax waxi Ousmane Sonko jay fa passé nga len dama yene mu tay yay taxaw yo salam ni parce que yaay tuk yaay tok ci plateau télévision yi wax la neex muy bind nga bay accuser man Amadou ba dama bokku ci palenji man wa keur major la kenn duma jam dina ni waye nak dama am combat bu ne dama koy di faire mo le moment venu man duma jaxass ay combat benn combat la am contre Macky Sall pour Fall Ousmane Sonko suma ci paré nak indi len combat tek ci ko table ci step by step étape par étape duma sa moram duma sa mapando wallahi alazim ci len na ta buñu dégg ba ci kanam diñ ko xam kenn duma fondo man gone may dëkk waye ma nga may dal. Vous m'excusez, c'est la première fois que je vais parler de ces filles parce que j'ai besoin de ça. C'est mon frère qui était dans ce vide. Qui a tapé les Macky Sall, Amadou Ba. Il a été accusé à quelqu'un. Non, je ne suis pas une fille, je ne suis pas une fille. Il a été accusé à des accusations. Il a été accusé à des patriotes. C'est mon frère qui a dit que Ousmane Sonko n'a pas été accusé à des gens. Ousmane Sonko n'a pas été accusé. C'est mon frère qui a été accusé à des Ousmane Sonko n'a pas été accusé. Amadou Ba top. Tu dis que tu es là. Ak ci réseaux sociaux yi di accuser Akhenaton ak di accuser ñu kenn xamul ndax lan tipe nan muy dañuy tass fasé dañuy li Ousmane Sonko di parti ci parti ko naka jek xamna ni musaw ci takkat ba ma lay dama duggal ci sa bokki xal bu laari campagne fa Ousmane Sonko da la lank ba ba la xamne amo fit faux patriote ba do patriote amo fit patriote day am fit mais lepp dina leer ñi ci ñu kanam
xamna la amadou ba fi nga nekkon auto connaît bien sénégal ngay dem tok ci plateau yi ñu an amadou ba amadou ba auto connaît tu n'es rien c'est très bien da ngay joggé olaya ñeu paris di wër ci sari ana akalaton dama ko bëgg gis ñu yalla ñu yalla akalaton da nga neulé ngay daw sama ginaaw faalé wala yo tu connaît ya complexe da nga am fëlën ak man sama defu la dara ma ngi limay xex di xex limay xex fu ba xexé lu mo bëgg nga ñeu saboté sanni mais les réseaux sociaux ya ko mom yow ya les gens de nit ñi ya am xam xam bu nit ñi xamul wala nga man ko re yow parce que quoi ya nga fess comme lo fay def comme je sais pas man top top mon je m'occupe pas toi je m'occupe de mon combat occupe du tien tu me laisses tranquille je suis pas ton temps je suis pas ton égal voilà tu es sénégalais tu es mauritanien motax bima la lay podo rek fouta yoy nga mer tu es à la fois mauritanien et sénégalais tu es les deux moi je suis sénégalais je ne suis pas mauritanien il faut arrêter comme continuons nos combats travaillons soyons courageux un patriote day am fit un patriote du togn un patriote day gëm limi def il faut être prêt à mourir le don de soi pour la patrie donc c'est pas un slogan gëm leen sen bop taxaw leen xex leen bu ko laaje ak Macky Sall parce que fa lañ jëm ak mo ñu nekk ci bop réew mi ñepp ay tapalé da dañuy tapal tapalé moy seen liggéey am ñu leen ci jappalé infiltré pasteur nak infiltré bi pasteur infiltré ko di liggéeyal Macky Sall mais duñ ci andam duñ ci andam parce que olé survey mais yow bu Macky Sall génné sann ñaar la Macky mo gëna dafa saf Macky mo gëna fa arrêté tan pati yo gëna pati yo tafé man j'ai un frère bo xamné c'est un guerrier yo Amadou Ba ya ko xamul mais laj ko wa pasteur sama frère du nekk rek xamul laj laj wa pasteur tan moy sama frère koku guru yalla ko jur amul papay lapato ngeen ngeen laj ko kan moy pape Ousmane Seck waxuma pape Mamadou Seck len fa am pape Mamadou Seck moy ki ñewon dafa daw ak pape Ousmane Seck dam leen ngeen laj wa pasteur kan moy pape Ousmane Seck ñu suñu keur yambar ju doofu fa kuy daw ju doofu fa tapé ma ngi ay do tas passif ay tay mu tan ñu deus awul suñu keur ay guru yalla fa nek bu ñëwé da ngay dété da ngay dé ñun bu ñu and ak yow dañuy and ak yow buñ la bayé dañ lay bayé xamuñu tricher duñu ay lapato lapato yoonu goor yalla moñu jur dañuy and ak yow mu leer and ñoy yow mu leer amul double mesure sama frère ñaata yoonu dugg kasso ñaata lañ ko tey manifestation bu am tey nañ parce que buñ ñëw Ousmane Sonko suba kele kele moy ndëkk ko Ousmane Sonko bo doon jaar ci ko Ousmane Sonko ci kawam ngay jaar soga ak ci Ousmane Sonko koku amadou ba mo la gëna xam Ousmane Sonko gën la gëm Ousmane Sonko gën la xam Ousmane Sonko yeen ñi yi wax ni du len dara bu sonko ñewon suba yoon ngir di yeena koy yaqal gëmu len dara parce que ay tapet ngeen am len fi ta projet bi Ousmane Sonko porté goor yalla koy tey tapet du ko yallale parce que projet dafa bari ay ange da ngay am xam xam am fit am conviction taxaw bo mo len détay nga dé sacrifier sa bop pour projet bi jall do amadou ba du yo yay sacrifier pour projet bi jall do ko télé di wax rek dañu fondo bon bref kon nañu andando gorgolu taxaw deugal suñu bop gëm nañu def amul xox yox yox yi amul tapé buñu togn buñu def luñu wëta def nañu respecter loi yi nañu respecter république bi nañu respecter lepp nak di def lepp dans les règles de l'art mais suñu suñu ak ak suñu ayela bu ko kenn soxate bu ko kenn salfañe bu ñu nangu kenn ku yek suñu loss yi surtout que ñukoy def ay lapato lañu ay doomi jam lañu ay esclave lañu ay yu kenn xamul lañu yo xamne bu ñu nekkon ci Sénégal demb ga nga xamne tay man tay ji bu lay nekk suñu wax man dama saf saf ci ko ak ma jor kayo kayo tr Sénégal ya ko tay waye bu Sénégal demb ga tay amna ñoo xamne tay duñu wax ci ci sébit au bar pour se saouler la gueule afin de pouvoir ouvrir la bouche piailler comme un pigeon c'est parce que nous sommes dans une république mais